Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. وسألني عن جانب العتاب فبينوني إلى دخول الجنة خير المسارات عليه سلمنا لم ينوني سجل ولا وعيد وأمري إلى الجنان أقالي سر المسون الله وبل ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وهدني له بأنواع البديع هداني الخالق من سواه وهدني من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت وهو لله به سكنت نسياني الأبدار والمقاصد سلامتي من جانب الفاسد أكرمني الله بسيري وما مقداره ولي قاد الأقوما ربي الله الكرام الغرى وببقاء النبي السرى عباد ذي الجلال والإكرام بخلد المراقب الكرام إلي قاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن أسوق أبدا في كوني دار البديع عجبا لكوني إن الذي من الإله يوسف عن الكون وفيه فزت كلني الله على الأشياء أخر وعمري تقبلا على الغلاد يوم الحساد وسمني غص بلا كساد وغاني الباقي به سبورا لا إله ndax it fu ay kilifa yu toll nii toog ñu jël kàddu jox la maanaam wax ju mënta ñàkk waaye ñu ngi koy tuub di ci jéggalu li waral kàddu yi mooy dañ ñoo dénk loo xamante ni mënuñu koo bañ a def ndax day lu ñëpp bokk muy mbirum social bi li tax nag ñu ciy wax mooy yàlla dafa dogal mu am ay njiit yu am Pastef jël ay xale teg leen ñu topp ci seen ginnaaw ñuy liggéey rek te yàlla tax liggéey boobu te yàlla tax nag moo tax ñu ne lii nga xamante nii moo fi am ñu koy laaj ak mu jot ñu koy laaj képp ku fi wàññeeku ñu lay laajal 30 euros kilifay dëkk bi toog diisoo waxtaan ni dañoo bëgg loolu dañ ba bis bu ñëwee lu mu bette dina fekk ñu fàggu la nga xamante ni moom lañ koy yóbbu moo waral social boobu taxaw ñu ne nag ba mu taxawee neewuñu ne ku ne boo ko xalaatee mën nga cee bokk dañ ni kenn ku ne force la ndax pour nga bokk ci ndax day loo xamante ni nii ñi ngi koy joxe sax maanaam bugguñu ñu tegg ko jëme ko ci ñoom waaye nag ala kulli alin mënul ñàkk ndax loo fi joxe lu ne buñ la ko teggul fii dinañ la ko teggil feneen te loolu moo tax social bi jóg dañ ni li tax liñ ci jublu mooy képp ku fi wàññeeku ñu mën la cee yóbbu xale bu fi nekkee am 18 ans
à partir de 18 ans da ciy bokk 25 € lay joxe magit noonu ku fi yor sa soxna 25 € lay joxe ku fi yor njaboot te amagul 18 ans boo joxee di nga leen couvrirale nee nañ nag li nga xamante ni moom lañ départ ci at mi ci ndogalug yàlla bu fi dara wàcc bu fi amee ku fi wàccub liggéey maanaam dañ koy laajal 30 € yooyu ñu daan laaj li nga xamante ni nii nag moom la ñuy joxe mu ngi commencé à partir de janvier 2014 bu boobaa nag li ko dalee janvier 2014 jëm ca kanam képp ku fi wàññeeku ci 25 € yooyu 25 € yooyu lañ koy joxe ñuy ñaan mbooleem ñi fi ne koo xamante nii fa nga ne dëkk nga ak ay sénégalais te ñu nga mën leen jotal wax jotal leen que ñu xam ne ci leen bokk képp ku ne ci dëkk bi ci nga bokk te di sénégalais waxuñu jullit waxuñu dara nekkalub sénégalais rek ñu war a mu leer la ni yow bis boo fi wàcceeb liggéey say mbokk danañ soxla gis la war nga cee bokk te nit fu muy xëy di fa yeewoo di fa liggéeyee di fa def léppam wàccub liggéey mën na ko faa fekk looloo tax ñun ñu taxawal social bi tey ñaan yàlla ñëpp bokk ci ndax day loo xamante ni ñëpp ko bokk lu ñëpp bokk nag boo ci bokkul maanaam da ngay aw xas lay doon ci yow rek ñu ñaan yàlla nag képp koo xam ne dégg nga ko nga jotal ko ñu nga dëkkal te xam ni inka commencé nañ liggéey bi ñu ngi dugg ci kër yi di laaj ku ne boo demee sa kër nga wax leen ñu préparé ak ñi nga xamante ni ñoom nga dëkkaloon ñu préparé nga xam ne kër gu ne dinañ fa dugg ci inka laaj leen képp inka ak selva kër dëkk yi jege inka yëpp dinañ fa dem laaj ndax mënuñu boole ut ñuy laaj selva ak inka ak yeneen dëkk yu ndaw yi te ñoo jege léegi képp ku ñu jege rek dinañ fa dem laaj ñu xamee ko noonu te xam ni commencé nañ liggéey bi te liggéey baa ngi sori te kenn ku ci ne balaa liggéey bee jeex war nga mën a bokk te liggéey bi mu ngi laaj bi mu ngi yem ci août bii terewul nag ku bëgg a bokk pour passé di nga bokk mais wër bi ñuy wër di laaj mu ngi yem ci août bi looloo jàppandal bi loolu lañ doon tuub di ko jéggul di ko jàllale ñu ngi tuub ci kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala baax te di jot li nuyoo bi nga xam ni moom la waa kër Mbaye Ndiaye teg ci sama baat bi naa leen ko jot maanaam mu nekk loo xamante ni nii gërëm la lu commencé te amul fu mu jeexe gërëm la loo xamante ni nii moo leen njabootu Mbaye Ndiaye ñu ngi sant li nga xam ne mooy waa Palma ci dëkk bi yëpp ci Palma ak koo xamante ni nii di commencé ci xale yi ba ci mag ñi ba ci jigéen ñi ne ñu bàyyiwuñu kenn ñoo ngi sant bu baax a baax sant bii nag ñuy sant dañ koy def pour képp ku jóge fii koo mën di dajale na nga xam ni njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo toog fii ci kaw suuf représenté fi Mbaye Ndiaye ñu ngi sant cant goo xam ni am na commencement waaye amul fu mu jeex nee na ñoom gis nañu taxawaay bu rafet bi nga xamante ni nii waa Palma taxaw nañ ko ànd ak ñoom ci li nga xam ni moo dal ci seen kaw ndax nit moom ñaari façon rek nga koy ñëwale bu amee mbégte nga ñëwal ko su amee wéradi nga seeti ko bu amee wàññi ko ci moom nga ñëw ànd ak moom séddoo moom naqar wi loolu mu ni gis nañ ko ci yéen mu ni gis nañ ko ci yéen ba tax na ñu ngi sant boo xamante ni nii ci ñoom la jóge jëm si ci yéen tey nañ ko dégg ni xol bu fees dell lañ ko sante ak yëg boo xam ne yëg bu mat sëkk ci jëf ji nga xam ni jóge ni ci yéen jëm si ci famille Mbaye Ndiaye jëf na buñ ko waxee du xaalis jëf buñ ko waxee du lenn loo xam ne lu ñuy kii la jëf mi ngi nekk ci nit ki nekk ci coonam mu gis la bu nekkee ci naqar mu gis la bu nekkee ci mbégte mu gis la te fii moom ci dëkk bi ñoom yëg nit ñi yëg nañ leen waaw nit mënul lu dul ba amee naqar ñëpp ñëw taxaw di ko xool bëti yërmande bët yooyu ñoom nee nañ gis nañ ko bu baax a baax léegi nag li ñuy delloo si ci yéen mooy nit bu bëggee bu ñaanee yàlla ci façon mbégte ba mu toll yàlla muy bu nit meree wala mu néew doole ñu néewal ko doole boo ñaanee yàlla mu wuyu la nit buñ ko tooñee bu ñaanee yàlla mu wuyu fii ñu toll nag ñoom dañuy ñaan yàlla mu delloo leen yéen
li nga xam ne moom mooy ñaan googi yàlla sàng leen sutura defal leen jàmm yokk seen fan te lii fi am nga xam ne moo am ci diggante bii di noppalu yàlla ko fi yàlla gëjale ndax dafa dëkk ak ñun te kenn mënu koo faj feebar la boo xam ne mëneesu koo faj moo tax ñuy ñaan yàlla delloo si li nga xam ne mooy jàmm delloo si li wér gi yaram képp koo xam ne amoon nga loo aj te mu jafe lool nga man koo aj yal na ko yàlla aj delloo ñëpp ñu dellu ba seeni kër màggat fa ba noppalu fa te kenn bañ a faatu ci àll bi ñu ngi koy ñaan ci barke yonent bu tedd bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na woon mu baaxoo daan koy xam ne tënk rek maanaam nuyu leen ak suñu sang yu tedd yi fi teew kon nanu ko baaxoo di defe saa su ne ginnaaw nag bis bi dafa am ñaar yu mu lënk muy ndaje Serigne Touba mi nga xamante ni kat gaaw bu nekk daan ko fi daje fii ngir rek dundal diine lislaam moo amati ba tey kon naqar bu nu ko booleel kat muy jëmm ji di suñu bàyyi di suñu kilifa di suñu xarit di suñu lépp muy Cheikh Babacar Ndiaye Mbaye Penda yal na ko sama borom dolli yërëm te yeexal loolu li ko fulal ay yiw ci jëkk ci mboolem safaam barke Xaadimu Rasuulillah kon ba tey ñu nuyoo leen ak seen sang bi teew Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ba tey ak Cheikh Mouhamadou Mounirou Mbacké nga xamante ni donge yi moom ràññeen ko bu baax ndax mook donge fi bokk dëkk ba tey kon ak Cheikh Abdou Khadir Bousso suñ ji Bousso ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Bousso ak Serigne Mame Cheikh Sarr kon ñu mën a misaal que ne ba tey Serigne Touba kat ba tey teew dina ci biir donge yi ñu mën a misaal it que ne Serigne Bousso bi ba tey ne Serigne Mbacké Bousso ba tey kon teewaat na ci biir donge yi ñu mën see misaalaat ci noonee kat xamal leen ne ni ba tey Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne borom Jaza kat teew na ci biir donge yi ci mbooloo mi waaye ba tey mu féetewoo ñaari cër ndax bii kat soxna xari moom Serigne Fallou Mbacké di koy juróom kon suñ ci jàllee ci nañu ko baaxoo saa su ne yaram mooy liggéey bi nga xamante ni kat moom moo jëm ci sang yi ñu waajal ak bii yi nga xamante ni kat ñoom ñoo jëm ci suñu sang yi tëdd yi njabootu Serigne Touba gii fi teew njabootu diine l'islam gii fi teew su ko defee ba tey ginnaaw loolu ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax kenn kat loolu toftaloo ci bis bi kon ba tey mboolem képp koo xamante ni moom mën ngaa amaane sax moom jotaay wax dëgg yàlla ne yokk si sax jëm si nii lañ ci doon sàkk waaye ba tey kon daanaka ci tënk kàddu yi moom dañ koy daal di delloo jëwriñ yi ndax la ñu ci doon soññee kat mooy ñu bàyyi xel liggéey bi te waajal ñu jublu ca ak ginnaaw loolu kat leneen lu ci war a toftaloo lu ne Baye Adi Touré kat mi ngi fii di jëwriñu daayiratu Salam Touba Palma de Mallorca ba tey ànd fekk Baye Makhari Diop ak kilifa yi nga xamante ni kat ñoom la ànd liggéey bi waaw ak Baye Talla Ndiaye mi nga xamante ni kat moom mooy bàyyi dong yi ci Inca ndax mboolem ku fii kat yokk si jëm si fii waaw dañ naan ñi nga xamante ni yow si jëmmi bopp ña nga fa fekk moom la fi fekk ñoom moom lañ fi fekk si waaw kon ñu tënk kàddu yi ban yemale ko foofu dolli ci Touba bu baax a baax ci lii ñu yëkkati dolli jégalu ñëpp kii siyaare ñëpp ñu yaram ñu jublu ci loolu ak di siyaare di Moustapha ñu ngi nuyu bu baax di leen siyaar di delloo nuyu it mbokk jullit yi ñu fekk ak mbokk taalibe yi ak di barkeelu it di ñaan ngeen ñaanal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba bi nga xam ne saxal ngeen ko fi ji bu set te mu war ñu te ñu waroon koo jiite ngeen nekkal ñu kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di leen ci soññ di leen xamal ni lii ngeen ko defee noonu rek la waaw sunu sëriñ bu baax sëriñ Touba suñu daam at dafa ñëwoon fii ci Arenal ñu siyaare ko fa mu ne de bu ngeen xamoon ngont yi nga xam ne bii da ngeen ko dagg di ko demal sëriñ Touba la ngeen cee jëlee su ngeen ko xamoon wala ñi nga xam ne bii ne dagg ñu seeni ngont ngir ñëw ci buñ xamoon yéen li ngeen ciy jëlee ñoom ngont bu ñu amate danañ ko dagg ñëw ci lu mel nii kon képp koo xam ne kii ne ñëw nga na nga jàpp ne def nga la nga xam ne bii ne loolu suñu borom nangulee mooy benn bindeef mënu la koo defal lu mooy ngont bu koo xam ne kii ne sax na ci
te di ko def ak fu nga xam ne bii ne bu jotee yéenam nekk ci ñëpp la ñuy ñaan sunu borom boole ñu ci wooyu dañ leen di sant bu baax nag di leen gërëm di leen siyaara it sëñ Mbay mii fi jóge di leen ko seedeel it ak taalibeem ak jullitam ak bëgg doomu aadamaam rawatina xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi xëy na sax nit mën naa gàtt fan ci ay at ni ñuy lim waaye nag sunu borom it mën na koo may fanu gudd ndax koo xam ne kii ni sa lépp ci baax nga ko def ak ci sàkk lu baax loolu mooy gudd fan ndax benn noo laa ilaaha illallaah sayyidinaa Muhammadu rasulullaahi boo wax ci ak noo moo ëpp doole àdduna ak li ci biir kon benn 24 heures rek ku ko fi dund di wax loolu la nga am ci wiiw kenn xamul nu mu toll rawatina nag sunu borom jëlee ko fi mbooloo mépp ci dëkk bi bokk benn baat bu ñu ko seereel ci ak baaxam ak bëgg lu baaxam ak def lu baaxam kon loolu it ñu ngi koy siyaara mbokk mi yi nga xam ne bii ni ñoom la gën a jegeel muy sëñ Latir Ndiaye ak sëñ Mouhamed Ndiaye ñu bokkal baay waaye rawatina diwlin sëñ Ibrahima Nguer ak gone yi nga xam ne bii ni ñoo topp ci gannaawam waaye tamit yéen waa daayiratu salaam bi nga xam ne bii moom it mat nañ ci seereel bu wér suñu diggante am dañu ci sant bu baax nag di leen ci gërëm di ñaan suñu borom jéggal ko te jéggal na di ñaan lii yàlla na fi géej ba kenn ku nekk ñun daan at sàngam de la fi diw mujjoon a fa ndax wax dëgg yàlla ni ma ko waxee woon ca arénal bu ñu wàññi woon ci at mii rek li fi jóge ci ay doomu aadama di ay jàmbaar kenn xamul nuñ toll te ñàkk fayda jëliwu leen fi ñun ñi fi desit fullaak fayda bàyyiwuñ suñu borom la soob mu andi leen fi mu soob ko mu jële leen moom ñi nga xam ne bii nag moo sañ def loolu ci sañ-sañam boobu lañ koy ñaan képp ku fi jëlee mu jéggal la te tàbbal la àjjana ñun ñu fi desit mu jéggal ñu te may nu ngërëm ak aljana ak fanu gudd ñu ngi baal àq ñëpp di baal àq ñëpp kon ñu jublu ci ñaan gi rek di sant bu baax di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku man rek mu jege si tuuti rek sa gën a teewal mu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nekk ci turam ak ci santam di leen nuyu ci turu kilifa yi ñu bokkal nekk turu kilifa yi ñu bokkal nekk yëpp muy waa kër Serigne Touba yi ñoo fab seen kàddu jox ma jaarale ko ci sëñ Maam Cheikh Sall mu wax ma ne nañ wax ci seen tur wax ji nag lu gàtt la lu fasu lay doon itam loolu mooy dénkaane rek wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri te loolu mooy li war jullit ak morom kon ñu ngi ciy waxtaan yéen di ci sant bu baax di gërëm mbooloo mépp ci melokaan bii ñu leen fekk da ngeen di faral di tàmm fu ngeen nekk moo xam daayira la wala lu mën a doon ngeen gis waa kër Serigne Touba ci seen biir loolu nag la ko waral mooy da ngeen ne ci li ngeen war a nekk rek mooy alxuraan gi ngeen nekk di ko jàng ak xasida yi ak barab bii ngeen wéetale Serigne Touba nga xam ne moomu liwu leen ko kenn loolu moo tax saa yu ngeen geesoo gis njaboot Serigne Touba seen biir waaye bu ngeen woote woon leneen lu bokkut ak lii ak lu mu mën a doon bu ngeen ci gis njaboot Serigne Touba kon nag la Serigne Fallou waxoon mbokk ma rek benn taalibe bi da koo daboon ci yoon Serigne bi ne ko yéegal muy yéeg mu dox ba sonn lool mu daf ko yóbbaale ko gaa Mbàkke yéen nii rek ngeen def fu ngeen ñu fekk yóbbuñu de fu ngeen ñu fekk rek yóbbaale ñu mu ne na fekk ngeen ne ci yoon rek waaye yoon bii ngeen nekk rek moo tax saa yu ngeen geesoo gis njaboot Sëñ Tuubaa gi ci seen wet waaye bu ngeen nekkoon ci leneen bu ngeen woote woon ab concert ñu ne Sëñ Tuubaa du ngeen fa gis bokk ci wàllu Sëñ Tuubaa kon nag li ngeen dañoo bokk dafa am luñ bokk mooy Sëñ Tuubaa saa yu ngeen ci yëngu rek su ngeen geesoo gis leen kon nag ñu ngi leen sant bu baax ci seen tur ñoom ñëpp di la xamal ne nii ngeen mel rek mooy liñ bëgg mooy njaboot bu jub bu tegee ci aw yoon loola lu am solo la te fan yi ñu fi nekk ci jëmm ji ngeen wax ne moo fi jógee ñëpp seere ci moom seere yu baax yii ngeen taxawu ko taxawaay bu rafet bii nga xam ne mënalu ko boppam ay bokkam it mënaluñ ko ko bokki taalibe yi bokk Sëñ Tuubaa ñoo ko mën
ndax li war ci waajal ab néew yóbbu ko Sénégal yaakaar naa xaalis bu bare bare yaakaar naa bu fekkonte ne ab daayira ku ci ne la ngay cotiser lañuy dajale di ko dajale ba booba yaakaar naa kenn ku la mën a war a mën a cotiser loolu yóbbu Sénégal amul kon mbooloo rek mooy doole nañ fonk mbooloo mi bu baax jàppante ci social bi comme ni ngeen ko waxee social bi ku koy def da nga koy def ngir yàlla ndax ku koy def ku ne bëgg ko fay waaye nag alal du neen boo ko defee ci ngir yàlla rek yàlla dana la ko fay men benn nga jóge fi ñu fay la ko ci loola mu bu dul loola itam suñu borom dana la ko fay feneen te booba dana la amal njëriñ kon bu kenn jàpp ne da nga koy def ngir noonu rek alal fu mu mën a jóg di dem ci yàlla rek yàlla dana ko fay kon ku koy def da ngay jàpp ne da ngay jaamu yàlla da ngay def jàpp ne da ngay sarxe loolu mooy participation bi ñu leen di laaj muy 25 euros yoo xam ne nu ñu ko tuddee kon ku ci ne nañ ci farlu bu baax te xam ne luy likkale mbooloo mi lu ne rek jar na bokk ni ko mbokk mi waxee léegi ci daayira bi itam wax na dëgg inka li fi ne ak tund wi li fi ne tey ñëw ci daayira bi xajuñu ci fay kër kon nañ ci di bàyyi xel bu baax ndax nit ki lu mu wax ne mu lu mu dogu ba ne ca laa ne na ko ñor te ku ne xam na ne li ngeen di liñ ciy fay ku ne benn taalibe rek mën na ko fay kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax te fonk ndax kër gi rek moo mën a lëkkale mbooloo mi moo mën a lëkkale it njaboot Sëñ Tuubaa gi bu dul woon noonu itam coonaay am rek ñuy buux buuxloo ci kër yeeg fu ne ñu nekk fa bu ngeen amee foo xam ne bu ngeen fa dajale ñoom ñëpp ñu fekk leen fa loolu moo leen gën a nopp ndax tey bu ñu tey daayira Inca samedi la ñu ngi koy defee kër Sëñ Tuubaa ga njaboot Sëñ Tuubaa gi ku jóg doo wuti kër Seyaan doo wuti kër kenn kër Sëñ Tuubaa ga rek ngay wuti boo ñëwee daje fa ak taalibe yi maslante ñoom siyaarante ak ñoom bu ñu amee addiya ñu joxe ñu jox la ko nga waar leen waxtaan ak ñoom seeni xol fees ku ne del loolu fii rek lañ ko mën a amee kon nag kër Sëñ Tuubaa gi nañ ko fonk bu baax a baax waajal dee nag moom li ci Sëñ Tuubaa waxoon rek dane woon mag ñi nu ngeen koy waajale ñu ne nu daa dañuy jàpp ne bis suba saa duñ ko fekk bu ñu yeewoo rek bu ñu tëddee rek duñu yeew bu leen yéen dee na leen bett ñu ne ko nuñ koy waajale Mbàkke mu ne dee day da ngay jàpp nooyi goo nooyi nga jàpp ne doo ci teg geneen kon noonu la ñuy waajale dee loolu mooy barab boo nekk fooy faral di nekk rek dee dana la fa fekk nit ki fu ëpp lu muy nekk fa la ko dee di fekk kon nañ xam ne dee jombut kenn fii kon nañ koy waajal ci lu baree bare ci jaamu yàlla ak ne ci la nga war a ne ak bokk ci li mbooloo mi laaj yooyu yëpp nañ ko ci waajal ñu ngi sant bu baax nag di gërëm comme bañ a guddal di ñaan suñu borom rek ñi nga xam ne jeexalul dara mu yaatal wërsëg yi yaatal kattan yi dimbali ñu boppam barki sëriñ bi ba ku ne li nga bëgg nga am ko li nga yéene ji yoon Sëñ Tuubaa nga am ko te xam ne lii moom lu baax la lu war la lu mën a nekk la kon nañ ci góorgóorlu bu baax ñu ngi leen sant bu baax di gërëm daayira bi ak jëwriñ Inca ji ak daayira bi yëpp ñu ngi leen di gërëm waa daayira Arinal bi nga xam ne Sëñ Adi Touré moo ko jiite di suñu wëla rek di ko baax di ko yàlla baaxal te bëgg Sëriñ Tuubaa te lii ñu ko dénkit muy lu man te xam te am ci yéene yàlla na ko suñu borom jàppale mboolem taalibe yi ak julli yëpp barki Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ bi def leen ñaan bismillah بسم الله الرحمن الرحيم وافتح لنا كل باب بفاتحة وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى روح بينجاي وإلى روح بينجاي وإلى روح بينجاي وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واغفر من قتل المسلمين يا آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. رجالتي لديه لم تبورا لم ينوني بابا إله فلم ولا إله إلا الله يقول لي بالانتهاء سمني من كان لي وليسا فسمني جواد ربي بلسان عربي بلا نهاية وتاب القربي فسالي الإسلام إن خربتي فلا جزائر منير تربتي فسالي دور لساني والكتاب أسمع قيمتي لدى أهل الكتاب تسير ما سبق
اليمين عن أسى ومن بين هداني الله وزازلني إلى سوى عمري أبس المعين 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 إليك يا خير البرية سلام خديمك الذي كفيت الملام صلى عليك أبدا مع سلام بالآل والأصحاب ربنا السلام مستمقاما دونه كل مقام كان كل عابد سام وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بكل نور من أباك بكلام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سايا ساتما أنت النبي والرسول والأمام بك القياد سالين بسما لك لدى رب الورى كل مرام لك بي يا سيدي أنا كرام هذا لنا باقي لا المنام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكرا عليك كل عام وكل شهر والكتاب للديام نويت شكرا عليك بخلاف وخيرها يا سجوامي الكلام هديتي خذ كرما بلا انصراف يا عيدا من إلهك المنام تبت لربي زائرا مثل النظام لك وقالوا أبوت بإسام هديتي إلى جمال ثانية من المحرم القلوب دانية ملكني ما يدا يا كافية كل أزل من خير آي كافية أردت بخدم لا ثانية ومن الخدم ليس فانية يسر سيدي وروح داعية إلى جناني إليها ساعية هديتي إلى نبي سافية وزارك له خيور دافية إلى خلاف بالنبي هادية إلى جنان من هلاه بادية خدمة خير العالمين جالية خاليني فدو منه خالية أمدنا ربة جهرا عالية كل مهيبه بدو بخالية يا مدى المدار قد القافية خافية تدوم ليست خافية درجة المختار ليست خافية رزق الحياة للعباد سافية كنت لربي ولو لقاسية على نوافل استدار ناسية ناديت فيه لجمال ثانية من المحرم المنير دانية وجه النبي المنتقى المجمل حسن من كل منير مقبل أحمدنا المختار نور ناسي مولده مساسر القناسي نفى لخير مدعو الهدينا وقاد للقرآن والفنون نبينا أحمد قاد لينا ربي وربي له ما إله يسر قاتي يا رسول الله عليك لمد موسلاي سعادتي بلا نهاية سبتر كما بساتني به قد نبتر ملكت خير الخلق خدمة سفر صدور قوم المؤمنين قد سفر ملكني دنيا وسمر وعنده لداره محمد يسر جند الله قلبي أبدا وأبدا يسوع من لم يمد تسليم من خبل لي أرادي على الذي تسره أرادي هدمت باطلا بغاد رقبل وفر إبليس وأن ترك بالحمد وأحسن الورى المجمل بخلد الحسنى من المكمل اهدي جميع الناس صراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سقيم لك الخطاب يا غريب يا مجيب يا من بلا ثمني خير العجيب حبلي وللذين قد تعلقوا يا هدى بالخير نرزقوا إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين خلقتنا بك عليك يا رقيب يا من به يملأ كل نقيب هذا صراط المستقيم قبلنا هدى به يعبدنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا وجلنا سواد دين الفائقة وتكفنا إدما وبائقا وبيننا وفيما الأولاد يا مالك العباد
البلاد وباركا فينا وازي أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا سرية تديم العمل الصالح يا قديم اليمن واليسر وخير سددي بخير سير قد أتى بالمدد الله كل ذي مسير العادي المالك المكرم المتعدي هذا سيد بالقرآن من الذي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من الذي نجا بما يديم خير سددي الحمد لله المجيب ذي القدر من حسنا فلا بليلة القدر وعزما لسانها في داري حتى غدا خيرا من البساري ثم الصلاة والسلام أبدا على الذي خير البرية بدا محمد والآل وصحبه الكرام مسافر الغيب أفضل المرام هذا وإني اليوم سوس داري من الكريم كل ما أوداري يا ربنا بفضل هذا الليلة فاستر مائبي واسم قولتي يا ربنا بفضل هذا اليوم هذه أموري وأمور قومي يا ربنا بفضلها في كل ما يدورني ولهدى أسلما يا ربنا بيمنها جنانا حبلي وتاهر لي الجنانا يا ربنا بجاهها نورين حبلي وللأمة في دارين وسوق بنا نجاه وفلاح وسوق قلوبنا لسود وسلام حولنا سادة تدوم والفضل يا من ملكه يدوم وسليا خير صلاة وسلام على الذي من دوره دار السلام محمد باب الهدى في الردى راي مدى جالب دجا مسوردا والآل وصحبه ومن لك دا مرحبا بالفوز العظيم من دا شكرت ربي بنعم الباري كل له درب لا إباري هداني الله مع الأسرار بلا مهادة ولا إنكار رديت عن رب الورى القهار وكان لي في الليل والنهار ربي يا رب العرش في الإجار وأكسي قدم بلا انتهار مدته في السر والجهار في موجل البحور والأنهار ضيافة الإله والمختار ليتواجه بلا اعتدار الحمد لله على الأسرار سعد بدر له بلا إصرار نجيته قبل بلا إبار في السر والعلن نعم الباري عليك ربي بلا إبار في السر والعلن نعم الباري عليك ربي بلا إبار في السر والعلن نعم الباري عليك ربي بلا إبار في السر والعلن نعم الباري عليك ربي بلا إبار في السر والعلن نعم الباري عليك ربي بلا إبار في السر والعلن نعم الباري